jikko yi ma leen di bëgg a wax ne leen ko jikko yi saa bu feeñee ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yeboo daw. jikko yi mooy buñ demee ba góor ñi doyloo góor muy góor ñi di doyloo seen morom góor ak góor di séyante mu mel ni loolu daf mel ni lii xew jamono léegi bi rek la gisoon ba di ko wax buñ demee ba góor ñi doyloo góor jigéen ñi doyloo jigéen nit di askanoo fudul ab askanu kaayam te mooy dëkkale sa bopp foo dëkkut mag ñi yërëmatuñ gone yi gone wégatul mag ñu bàyyee digle lu baax kenn digleetu ko lu banit ñu bàyyi ko tere kenn tereetu ko boroom xam-xam ba di jàng xam-xam ngir di ca xëcc àdduna ñu dem ba ab taw mbooye képp lay doon saa bu xiinee ba njàpp ndee tax mu doon mbooye doom it du doon lu dul aw naqar ci ka ko jur ñuy guddal ay sooroor di xoob jàkka yi nu mu gën a rafete gën a leen ci di fab ay kaamil di ay jàkka yi ñu di ko rafetal di xoob kaamil yi ba boo ko gisee jàpp ne or la ger tasaaroo ci àdduna bi ku ne fa mu toog ab neexal la fay xaar ñuy xëccoo tabax yu kawe ak topp ba neex jaay seen diine jënde ko seen àdduna di doggu bokk